asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo di saan suñu télévision Kure Vision tey nag dama dajji émission bu bees tàq nag laa dajji nag ma seet si kan waa Lamp Fall Serigne Khadim Mbow mi nga xam ni tubaarkàlla macha allah ndaw la waaye ndaw mu nekk fii ci réew mi di liggéey bu am solo ci wàllu yoon waaye ci wàllu cordonnier ñoo xam ni kat ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir réew mi ñu ngi liggéey bu mucc ayib liggéey bu am solo boo xam ni li ñuy liggéey soxlatul ngay dem di ko jële ji bitim réew ba fenn fii la am fii ci yëmbal fii la xewee Serigne Khadim Mbow borom Lamp Fall moom lañu seeti kuréel ñëm mag bi damay ànd sama caméraman dem ci biir waxtaan ak moom incha allah comme ni ma leen ko waxee dama seet si tey jàmbaar waaye doomu réew mi moom la ñu seet si tey mu yëngu ci wàllu cordonnier waaye waa Lamp Fall ñu fekk fi Serigne Khadim Mbow mi nga xam ni moom mooy borom place bi nag moom la ñu fi si tey seen émission bu am solo bi nga xam ni moom la ñuy tàmbali tey di première émission bu ñu tourné fii ci Kure Vision muy ca waar wa Serigne Khadim damaa jékki-jékki rek ñëw sa place tey fa seen waxtaan yow ci liggéey bii ngay liggéey ci wàllu cordonnier ma jox la nga nuyu ak téléspectateurs yi nga xam ne ñuy saan suñu télévision Kure Vision seen émission ca waar wa bàyyi la nga nuyoo. waaw sëñ Abdou ñu ngi ziar lu bëree bëri. ñu lay béggee. waaw mel na ni nag ni nga ko waxee noonu la demee tey da ñoo bett. waaye daanaka kër gi yow moom doo fi gan sa kër la. sama kër laa ñëw. xam nga ni mu demee. liggéey bi daal comme ni nga ko fekkee rek. waaw ak ni nga koy gisee saa su nekk liggéey bi noonu la demee. mooy ay doomu réew mi lañ. sàcc ñu fenuñu dañuy daan suñu doole. waaw métier bi la ñuy def muy daal la ñuy defar. fii nag mooy daaray Lamp. Cheikh Ibra lañ duppee kër gi. waaw Cheikh Ibra Fall. métier bi nga Kumba Fall mi nu booleeg fëre xati keroog njërndeem moom la ñu tuddee place bi Cheikh Ibra Fall maami Cheikh Modou Aminta Fall kon place bu ñu ko tuddee rek place boobu moom day leeral moom. waaw sëñ Khadim foo jàngee métier bi. man nag Medina laa jàngee métier. Medina sama waajur bu góor moo ma jàngal métier. waaw Medina rue 23 angle 22. angle 22 waaw foofu yaa ngi commencé jàng métier ban année. yàgg na trop. waaw jàppatuma ko de waaye yàgg na daal. boobu yaa ngi am ay ñaata at. boobu xam naa ne daal ndax man dama cee judd ndax lii damaa judd suñu kër fekk ñu di ko def. ma judd ci yóbbu añ laa tàmbalee di dem ba métier bi dugg ma. sam papa dugal na ma jàng sax mais terewul. dama daan xaw a xeebantal njàng mi di dem ci mbécc mi mais nag boobu xamuñu nu mu demee ndax ay tout tànk la ñu woon. waaye boobu daal bëggoo woon lenn lu métier bi moom métier mi rek laa bëgg. moom nga bëggoon. waaw ci li ma démarré sax ay dàll yu ndaw laa daan defar. di ko jaay ñu koy def ci ay caabeeg yooyu porte-clés. yooyu ci loolu lañ tàmbalee. ba liggéey bi dugg ñu daal. dëgg la sunu waajur xam ni lii lañ bëgg. mu bàyyi la ci métier bi. yaa ngi beru ban année. man nag defe naa 2000 fekk na ma beru de. lan 2000 fekk na nga beru. fekk na ma beru. yan façon mode daal la ngay defar yu góor kese wala am na yu jigéen. dañuy liggéey daalu góor daalu jigéen. maraakis carax daalu fermé. xeetu daal yi ñuy liggéey daal bari na. dafa am ay dàll yoo xam ne léeg-léeg dañu koy gis ñu tamponné ko mais day nduru ne léeg-léeg gars yi dañu koy jënd ba pare tamponné ko. teg ko di ko jaay yow dàll yi ma gis ñu tiim la fii nii yow yaa koy liggéey. waaw fii daal boo fi gis rek ñun ñoo ko liggéey. sunu marque moo ci nekk Daaray Lamp lañ ci def. Daaray Lamp lañ ci def boo gis ci atelier bi rek ñoo ko liggéey jéggaanuwuñ ci dara. lépp ñoo ko defar waaw. ñu bàyyi la nga dagg tuuti ñu xool. waaw tegal sa micro nga dagg ñu xool li ngay liggéey. maa la ko waxoon tey di ngeen gis xam ni waa bitim réew dañuy jéem mënuñu doomi réew mi ñooy liggéey lu leer naññ waaye dàllu yu dëgër dàllu yu am maanaa yéen a ko gisandoo xale yi ci dëkk bi dañuy liggéey ay dàll yu am solo ay dàll yu rafet la ñuy defar yoo xam ne tubaarkàlla fii la ñu koy liggéeyee jaratul ngay tukki di dem fenn naan da ngay liggéey ay dàll façon dàll boo bëgg rek sëñ Khadim Mbow da koy liggéey fii ci yëmbal. gis ngeen ma yi xeetu dàll yooyu carax la sama caméraman yaa ngi jël carax yi gisoo sëñ Khadim day liggéey ay carax yu am solo. macha allah sëñ Khadim jëlaatal sa micro
yéen ñi jàkkaarloo ñun di gis sëñ Xaadim li muy daggee. xam ngeen ni lii muy liggéey nii métier bu mu jàng la. dëgg la waaw. tubaarkàlla macha allah sëñ Xaadim lii muy liggéey nii lu mu man la jéggaaniw ko ku ko xool ni mu koy daggee xam ni bu doon di ko importé wala mu jëndi ko feneen ñëw di ko monté fii kon du am fii du teg lii naan da koy dagg li nga doon dagg nu mu tudd. waaw lii ay talon la. kaw su plein la. kaw su plein. waaw moo nekk talon daal yi. d'accord. ay carax la nag yi. waaw lii nii moo nekk ci suuf daal yi nii. moo nekk ci suuf daal yi. moom mooy lii. mooy lii boo xoolee moo nekk daal bi tamit. lii ci kaw lan la. kiwiir la lii kiwiir la. waaw ñu def ci esigne bi. talon bi ñu doon dagg moo nekk nii. moo nekk nii. waaw ñu liggéey ko nii marque bi moo nekk nii Daaray Lamp bi. waaw. xale jigéen ñi daal li ñuy sol yi nga xam day am ay talon ay cap. yooyu yëpp da nga koy liggéey. koy liggéey. dañuy liggéey ay talon. dañuy liggéey rasé. jox ma benn talon. koy liggéey. jox ma benn talon waaw. jox ma benn talon. waaw yëpp fii lañ koy liggéeyee. lañ koy liggéeyee. macha allah. gis ngeen sëñ Xaadim day liggéey dàllu jigéen ñi ay yombay talon yëpp lay liggéey. waaw yëpp lañ koy liggéey. am na ay dàllu góor fermé yu rafet yu nekk fële jox ma ko. waaw yëpp dañ koy liggéey. jox ma gars yi ñu ngi wàccee di ma jox ñoom xam nañu seen patron du leer lay liggéey. li muy liggéey fooyewu ko. jox ma ci body benn. li yaa ko liggéey. waaw ñoo ko liggéey. macha allah. ñoo ko liggéey. tubaarkàlla mooy daal yi nga xam ni gars yi sañsekat yi xam nañu daal yi. waaw paale neeg mbàkke yi. dañuy xam ni liggéeyal bari na. dina nga faral di liggéey ay bagages yoo xam ne dañ koy importer mi dem extérieur. waaw am nañ fa ay clients sax. ay clients yu bari yoo xam ne dañ leen di liggéeyal foofu ndax ñoom. dañuy bëgg di sol dàll yi. dàll yoo xam ne ci réew mi lañu ko liggéeyee. dañ koy bëgg. waaw kon léegi ñoom importé suñu mu jóge ci réew ma fii la ñuy jëlee. déedéet du yóbbu muy dem ci réew ma. déedéet lépp am na fii. lépp am na. kon day wane doomi réew mi léegi kon ñoom gëm nañu seen bopp. xam nañu ñoom li ñuy liggéey qualité li ñuy liggéey liggéeyuñu quantité. wallaahi lu leer nga wax kay. moo ngi nii. waaw Serigne Khadim moom moo koy liggéey ay fermé yoo xam ni boo ko masaan di jënd da nga naan lii Europe la jógee. amatul waa Europe léegi fii la ñuy jëndee léegi di yóbbu Europe. leer na Serigne Khadim boobu moo koy liggéey fii ci Yëmbal nag bul dem fenn dinañu joxe numéro bi dinañ dugal adresse bi. loo bëgg ci dàll carax loo bëgg ci chaussure fermé dàll jigéen yow mi bëgg a cap façon dàll yu rafet yow yi nga fi gis yëpp. marakis yeeg lépp. marocain yi nga xam ne dañ naan ay Maroc la jógee teg leen ko ci suuf original der Khadim boobu moom moo koy liggéey fii ci Yëmbal. te ay original lañ li liggéey loo xam ne da ngay sol ba doyal. bàyyi. dëgg la sëñ Mbaye lii muy liggéey nii moom lan la moom. waaw lii ay carax la. ay carax la yii ci commencement rek la nekk nii de pareegul. ni pareegul. waaw yi des na lu bare bare. des na lu bari. moo nekk nii. jox ma talon bi ma teg ko jox indi benn talon mu teg ko mu xool. jox ko benn ma teel la micro bi. sëñ Xaadim tey réew mi dina yëngu dinañu xam ni sëñ Xaadim mi dinañu xam ni voilà gis ngeen Marrakech jarul ma ay marocain ay Maroc tur bee fi ne original bi fii la ne fii ci réew mi Sénégal waaye fii ci Yëmbal ci Daaray Lamp sëñ Xaadim moom moo koy liggéey original marocain mu ngi nii der yoo xam ne da ngay sol ba doyal nga bàyyi lii fii rek la amul faneen tey seen émission ca waar wa ci Ahmadou lañu ko tàmbalee Xaadim macha allah liñ tegoon fii léegi moom nga jël boole ko talon bi ni kole ko léegi gis ngeen yii nag am na ay falsa nag yoo xam ne du ay original bu leen dem di ko jënd ci faneen. am na fii Daaray Lamp boo ñëwee fii sëñ Xaadim original bi mu ngi nii léegi la ko defar ci sama kanam léegi ngeen gis. yii gis naa ci yoo xam ni boo demee 1000 francs lay jar bu leen ko jaawale gi Xaadim di liggéey sëñ Xaadim kon daal métier bi moom yaa ngi ciy gis sa bopp. waaw ñu ngi ciy gis suñu bopp moom wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax. commande yaa ngi am ay commande yaa ngi liggéey. waaw ñi nga am ay commande mais da ngay liggéey yoo xam ne comme yii da ngay exposé client bu ñëwee nga waxtaan ak moom jaay ko mu dem. jaay ko kuy sol bu ñëwee ñu jaay ko kuy jaayaat bu ñëwee. mën nañu jaay en gros da ngay jaay en gros. waaw kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg di jënd dàll yu rafet di ko jaayaat sëñ Xaadim noonu day jaay en gros. day jaay détail kon ku ci bëgg sëñ Xaadim dinañu jox numéro bi sama caméraman dina ko affiché ci écran bi. ngeen ñëw sëñ Xaadim jaay leen prix en gros ngeen dem jaay jiwaat. sëñ Xaadim ndax amoo benn jafe-jafe ak clients yi ci wàllu prix. ci wàllum prix léeg-léeg nag. mais nag mel na ni clients yi ñu ngi comprendre si. Sénégal li ñuy liggéey. ndax ñu koy bëgg nànk-nànk. xëy na nag léeg-léeg yow da ngay wàcc.
li nga bëgg maanaam da nga ciy dagg tuuti fekk si leen dëgg la ñoom it ñu fekk si la bu yàggee rek dinañ comprendre ndax koo ci jaay benn yoon ba léegi moom moo lay wër pour jëndee ak yow ndax doo ci wër kenn ndax fi mu toll nii ay client dañu am client yu jógee fu ñu nekk fii ci biir Dakar di ñëw ba fii di romb ay defarkatu daal ak réew mi fii mu toll nii matériel bi cherul waaw matériel bi moom depuis ñu dugg ci corona ba tey sax dafa gën a seer dafa gën a cher jafe waaw mais say client moom ñu ngi ak clients yi ñu ngi comprendre ne matériel bi cher bi dépendre ci yow waaw amuma ñoom problème boobu wax dëgg yàlla xëy na ni xam nañ liggéey bi moo tax lu ma leen ci wax rek dañ may fekk si wax dëgg yàlla man it dama ci dawal yërmande bu baax a baax waaw parce que li ngay liggéey faaw nga dawal ci yërmande pour nga mën a ànd ak say clients ak say clientes di liggéey ñu ngi dëgmal ci événement boo xam ne incha allah bientôt mu ngi ñëw muy weeru koor gi ndax yaa ngi ci xalaat ay modèles yu bees waaw tàmbali nañ loolu sax tàmbali nañ loolu ñu ngi ciy liggéey fii moom Daare Lamp ñëpp xam nañ Daare Lamp ak modèle yu bees ak modèle yu bees xam nañ ko wax dëgg yàlla tàmbali nañ cee liggéey bari na ay affaires yoo xam ne ñu ngi koy dagg ci biir xëy na bëgguñ koo génne ndax dañuy bañ suñu mbokk yi di jël modèle waaw moo tax waaw da ngay bañ ñu sàcc sa modèle yi nga xam ne yow yaa koy créer gars yi da leen créer Sëñ Khadim modèle yi muy liggéey dem leen ngeen créer comme moom di liggéey ay modèles yu mucc ayib ndax seen i client ak seen i cliente di mën a kontaan ci seen liggéey Sëñ Khadim tampon yi ñuy def Lamp Fall da nga koy jënd wala da nga am machine bu koy liggéey waaw damaa jënd machine bi mais appareil bi ñuy monté ci machine bi xam nga man damaa gëm réew mi ba mëpp waaw ndax appareil yi ñu ciy monté lu ci ëpp gars yi bi ñu amee machine bi siin lañ ko dem jënd liggéey mais dama xool doomu sénégalais boo xamante ni bi xarañ na tëgg wurus la expliqué ko liggéey bi fi muy jaar ba mën koo defar moo ma ko defaral nii boo xoolee marque bi dafa set wecc mën a liir Daare Lamp bi noonu da nga Daare Lamp bi dafa leer nañ moo ngi nii Daare Lamp waaw dafa leer nañ jaru ñu koy buñ jéggaani dara fenn lépp am na ci réew mi lépp am na fi am na ci réew mi waaw nañ gaañi buñ jéggaani dara ñi nga xam ne dañoo bëgg ñaw téyër yaa ngi ci dëkk bi ay nañu dinaa seete sama mbokku téyër yi ci émission ci seen waar wa lépp am na fi kon incha allah rabbi damay ànd ak sama caméraman ñu dem xooli tampon tampon Daare Lamp Daare Lamp du ude congo de du bojo original baa ngi nii Sëñ Khadim émission bi ci yow la ñu ko tàmbalee tey ak kaza ñu ngi doog a commencé émission ca waar wa tey ci yow la ñu ko tàmbalee tey lan ngay wax ci loolu waaw kontaan rek ndax ude yi bari nañ fi ñi liggéey ni man bari nañ fi mais terewul ngeen tàmbalee ci man xanaa kay damay ñaan ci barkeb borom turu place bi muy Daare Lamp leeral lépp rek ba mu leer waaw lépp leer amiin yaa rabbi loolu sama directeur Serigne Moustapha Diagne dina ci kontaan ndax moom Cheikh Ibrahima Fall rek la bëgg ndeysaan loolu la yàlla dogal damay ànd ak moom incha allah sama caméraman ñu dem ñu ma xooli ji tampon bi nga xam ni moom la ñuy defaree Daare Lamp Sëñ Khadim nañ dem ñu xool waaw macha allah maa ngi fii ci machine bi nga xam ni moom mooy defar logo bi nga xam ni moom la ñuy def ci dàll yi muy Daare Lamp maa ngi ñii ci machine bi fekk naa fi kenn mu toog di defar tampon yi sëñ bi na nga def. waaw maa ngi fi. yaa ngi si jàmm bu baax a baax. waaw yow maa ngi jàmm bu baax a baax. yow yaay defar tampon yi. waaw tampon yi man maa koy defar. waaw ay ci defaral ñu xool Daare Lamp seen logo. ma xool bi nga defar dafa leer naa yéen a ko gisandoo. logo baa ngi noonu Daare Lamp machine bi koy defar a ngi nii Sëñ Khadim jéggaaniw ko doomu dëkk bi moom moo ko defar doomu réew mi moo defar machine bi demul Chine demul États-Unis demul fenn fii la ñu ko defaree ci dëkk bi mu ñëw fii ñoom ñu ciy liggéey bu am solo def leen ni Sëñ Khadim bàyyi leen complexe bi li jëndee fi nasaraan yi di ko indi ci dëkk bi Sëñ Khadim lépp fii la koy jëndee lépp fii la koy defaree borom Daare Lamp ñu ngi am mbégte ci moom bu baax a baax yow mën ngaa defar daal wala tampon ngay defar. man waaw man mun naa defar daal. yaa ngi defar daal. waaw. kan moo la jàngal métier bi. Bamba Khadim. maam Khadim moo la ko jàngal. waaw. yàgg nga fi. man yàgguma fi depuis 2016 daal maa ngi fi. 2016. waaw yow ba ma bàyyi jàng ba léegi maa ngi fi mais place bi yow ma fi ñëwee ba léegi gisuma dara yow lu ma naqari si place bi parce que Bamba yi dañoo jàppee comme ay raqam. très bien parce que ya dañuy won métier bi. Bamba maanaam Bamba daal ñu amuñu fayam. yàlla mu am fayam yàlla na ko yàlla fay. amiin parce que ñun ñëpp dañ fay nekk. te tamit di yariñ fay nekk ak yow suñu nawle. teel micro bi. parce que dafa am solo. parce que ñun ñëpp dañoo nekk si atelier bi. te tamit yariñ fay nekk ak yow suñuy nawle. parce que Bamba chaque jour. ya dañuy conseillé liggéey bi jàpp leen ko te Bamba maanaam Bamba daal yow borom baax la te ñun amuñu fayam
parce que Bamba ñun yëbañ fa duggee ba léegi. maanaam Bamba su ko neexoon. mu jàngal ñu métier maanaam jën ci leneen. mais defu ko. mais lu muy liggéey rek mu ngi leen koy wan pour ngeen mën ko. voilà Bamba lépp lu muy liggéey moo ñu ko wan man yow ba ma doon soog a ñëw fii yow mënu ma woon liggéey fermé yow mënu ma woon sax dagg. léegi fermé yu mel ni yaa ngi koy liggéey. man yow soo ma joxee lii yow ma liggéey ko à cause de Bamba. xoolal lii da ngay defee ni Europe la jóge waa Europe liggéeyuñu ko fii la ñu ko liggéeyee ci réew mi mais ma dem ci sëñ Xaadim mu laaj ma lii ban façon tissu la wala dain la wala lan la ma delluwaat ci maam Xaadim alma sama micro yow li nga fi wax yow toj nga fi. waa sëñ Xaadim gis nañu tampon bi. xale ba fa nekk tamit gis nañu liggéey bu set bi muy liggéey. sa logo bu rafet bii ñu tuddee Daaray Lamp. lii ban façon tissu la. waaw lii dain la. dain la. dain la waaw. lii tamit yow yaa koy liggéey. waaw ñoo koy liggéey. yéen a ko gisundoo sëñ Xaadim mi ngi liggéey bu am solo dafa mel ni am na benn client buy ñëw buy jël si ay dàllam. waaw. ma alma sama micro moom sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi dellu ziar. sa dàll ngay jël si. waaw. ana daal lii muy jël sëñ Xaadim. moom dafa mel ni tailleur la de. tailleur la kon yow da ngay liggéey ak tailleur yi. waaw damay liggéey ak ñoom bu baax daanaka sax ñoom laa ëpp lu may liggéeyal. dañuy dagg seen tissu ñëw jox la nga defar leen ci dàll. waaw. affaire Djiby Dramé quoi. waaw. affaire Djiby Dramé yow kon tailleur nga. tailleur waaw. noo gisee liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Xaadim di liggéey ci dàll. waaw liggéey yi xam nga rek dafa set. ñi may liggéey nekkuñu fii tamit France la ñu nekk. France la ñu nekk. du benn yoon mu may defaraat daal. di nga kaa defar ñu kontaan moo tax ak sa fa di ñaan ma dama joxoon sa waay ñu defar. mu defar ñu kii si ñu defar mais saa leen taamu quoi ñooy dégg yu foofu ñoo parce que liggéey bi dafa set. dafa set bi quoi. liggéey bi dafa set ku xool lii. day yem sa tànk rafet. mais lii da ngay defe ne importé la. waaw fii la nga defaree quoi. waaye fii la ñu koy importé mu dem Europe. loolu liggéeyu Daaray Lamp la. mais gàcce ngalaama daal sëñ Xaadim. kon yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di saan suñu émission ca waar wa te ñu tàmbali ko tey ñu àndoon ceeg sëriñ Xaadim ñëw fekk ko mu liggéey ay dàll yu mucc ayib waaye mu am client boo xam ni vraiment client bi ñi nga xam ne ñoom lay ñëwal nekk ci Europe loxo sëñ Xaadim Daaray Lamp ñoom moom la ñu taamu moom la ñu tànn sëñ Xaadim kon dañu lay bàyyi rek nga tàggatoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñooy saan suñu émission ca waar wa waa Kuréel Vision ñoo la seet si woon tey ñu bàyyi nga tàggatoo ak ñoom incha allahu rabbi. waaw ñoo gën a bëgg léegi na la ko booy bi defal ci sachet. kii wala la ko. dañ ko koy ambalee sachet ba mu rafet. nañ ko ambaleel ba mu rafet. ñu jox ko mu yóbbu ko. ñu importé Daaray Lamp mu dem Europe. kon waa Daaray Lamp ñoom ñu ngi ci Europe fii may waxee yow nii. kon ñu bàyyi suñu Xaadim rek mu tàggatoo suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu setaan. waaw xanaa di bëgg rek. di bëgg bu baax a baax ci seen teewaay fii. ndax lii dafa am solo. xool benn doomu sénégalais boo xamante ne bi day liggéey. teg ko ci fulla ak fayda ngeen ñëw wane ko. la Sénégal gépp xam ko wala àdduna bépp xam ko. loolu duñ ci def lu dul kontaan. am nañ kontaan bu baax xanaa di leen ñaanal rek yéen. suñu borom kàttan na leen ba liggéey bi ngeen di liggéey. fi ngeen ko bëgg a yóbbu. suñu borom kàttan na leen ba ngeen mën ko faa yóbbu. ñoo ngi fii daal toog fii ci yëmbal. ñoo ngi fii toog di liggéey jàpp suñu njàmbur. yëmbaru dëbbul. waaw yëmbaru dëbbul. waaw ci diggante arrêt Farlawbe ak tableau orange. ak tableau orange bi jàkkaarloog boulangerie. nga joxe numéro bi. waaw numéro bi 77. 367. 52 59. numéro Tigo bi. 76 330. 83 32. waaw moo ngi noonu sëñ Xaadim la ñu amoon tey ci sunu émission bu am solo bi nga xam ne moom la ñu door tey di émission ca waar wa waaye ndaw yi dëkk bi di ndaw yi réew mi waaye rawatina ndaw li nga xam ne fii la dëkk ci banlieue bi muy yëmbal moom la ñu amoon tey sëñ Xaadim Daaray Lamp di yëngu ci wàllu cordonnier gis ngeen kenn nettaliw leen yéen a ko gisal seen bopp ci liggéey bu am solo bi nga xam ni moom la liggéey lu jëm ci wàllu carax lu jëm ci wàllu ay chaussures fermées càpp yi nga xam ne jigéen ñi moom la ñuy sol macha allah marocain yi marakis yi gis ngeen ñi ma leen wan tubarkàlla sëñ Xaadim lu jëm ci wàllu dàll da ciy créer ay motifs yu rafet yu am solo kon ñu ngi leen di jox rendez-vous incha allah rabbi ci beneen numéro waaye ci beneen invité ci beneen jàmbaar joo xam ne fii la dëkk ci réew mi di liggéey bu am solo waaye ci fànn yëpp nag dinaa dem ci fànn yëpp incha allah rabbi di kontaan ak di leen bëgg bu baax a baax a baax jaa ngeen jëf.